chers internautes ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant waaw di la waxoon tey ñu fi amoon invité comme Djimbory ko xam ko si média Djimbory ko xam ko si actualité tey ñu ñëwoon fii seet si ko biir Azur waaw Djimbory bu Papa Thione Djimbory bu Waly waaw tey ñu ñëwoon fii Azur seet si ko pour waxtaan ak moom juste si actualité sportive ak actualité en général daal Djimbory ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax di la nuyu wax dëgg yàlla di la wax ni Djimbory bu Papa Thione dee la ko lool xaritu jaaga yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana yàlla na dee di nooflaayam barke Seydouna Muhammad ku baax dem na waaw mbaa xam ngi mu nekkee woon yàlla na ko yàlla furandil defal ko firdawsi barke yonent yàlla Muhammad njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na si yàlla teg loxo maa lay nuyu bu baax wax dëgg yàlla di nuyu sa site bi bataaxal xam nga bataaxal bi seet leen foo leen koy teg rek waaw boo leen ko seetee foo leen koy teg xam nga bataaxal boo koy yóbbu bu tilimee kenn du ko jël na ngeen fexe ba bataaxal bi set nga xam ne fi ngeen koy teg day set koo ko jox mu liir ko loolooy bataaxal wax dëgg yàlla mais nag li ci biir bataaxal bi moo ma jaaxal lan lañ bind ci bataaxal bi laajal ma ko mati nee ko bataaxal bi lan lañ ci bind ba mu tuddee ko bataaxal parce que bataaxal kese la mais bataaxal bi li ñu dugal ci biir bataaxal bi li bëgg nañ ko xam li ñu bind ci bataaxal bi tamit war nañ ko bëgg naa koo xam kon bataaxal mooy bataaxal wax dëgg yàlla waaw non xam nga bataaxal yéen a koy bind parce que yéenay gis ci ñun lu waxuwul ngeen bind ko def ko ci leetar yónnee ñu ko ñu liir ko ñëpp dégg ko pour tool nii da nga ma indil bataaxal pour ma liir ko maa ngi leen di déglu di nuyu bu baax sama gara Abdou Aziz Silla Camara Mbay suma xarit boobu bu groupe Faramaren Souden may jàmmee suma rakk jooju ma koy nuyu bu baax di nuyu Aysatu Diop ma koy nuyu Ami Ndiaye bu groupe Topp Kaa maa ngi koy nuyu bu baax Mina Samb sama rakk bàyyiwuma kenn wax dëgg yàlla ñooñu boo defee vidéo yi ñooñu ñoo koy partagé foog ñu tudd leen wax dëgg yàlla waaw. léegi Djimbory gis nañ dimanche incha allah rabi mooy diggante combat Balla Gaye ak Tapha Tine. gis nañ ñoom ñaar ku nekk génn na def sa kii def open de presse kii def point de presse. ñu bëggoon nga defal ñu si quelques jàngat. si ñaari affaire yu genre dañuy njëkkee si Tapha Tine. nga defal ñu jàngat si point de presse am. ni mu ñëwee ak yan sens la am si combat bi. xam nga Tapha Tine open presse bi ñu def. dama ko gis ñi ko faral mu ne nañ dalal seen xel loolu moo ma si jaaxal mais xam nga la moo ma jaaxal ci combat bi Tapha Tine dafa doon dem romb kër Balla Gaye bu yàgg mënoon a dem sans mu jaar kër Balla mu wëlbatiku dugg kër Balla lan moo tax Tapha Tine wëlbatiku jël Balla Gaye ci Tapha Tine bu bëre bañ ni dafa war a finaalu roi des arènes mu wëlbatiku dellu jëli Balla Gaye kon Tapha Tine jëli bi mu jëli Balla Gaye kumpa la lan moo tax mu jël Balla Gaye kumpa la moo jëlal boppam Balla Gaye kon combat boobu waxuma la combat mais combat Tapha Tine la combat bi combat Tapha Tine la de oui. mais soo déggee jiw ji daal Tapha Tine moo ëpp doole dañoo jàpp Balla Gaye duma ko daal ko loolu est-ce que Tapha Tine war na ko mën a gis. waa xam nga tey buñ ko tegee ci analyse combat bi Balla Gaye mujjee bëre kan la Balla Gaye mujjee bëreel non Gris Bordeaux la mujjee bëreel waa Gris Bordeaux la bëreel bëreeg Boy Niang waaw léegi xam nga léegi ndam li Balla Gaye mujjee am foofu ngay calculer mbër léegi ndam li Tapha Tine mujjee am léegi xam nga Tapha Tine fi mu jóge xam nga Balla Gaye dafa daan Gris Bordeaux ñu daan Gris Bordeaux Boy Niang daan ko ñu daan Boy Niang kon groupe boobu ak groupe bu Tapha Tine bi Tapha Tine génnee mënuñu nekk benn léegi Tapha Tine dafa daan Eumeu Sène daan Sa Thiès kon kan mooy favori waaw parce que favori xam nga nan lañ koy xoolee ñu bëri dañuy wax xamuñu luy favori actuellement boo tegee Tapha Tine ak Balla Gaye Tapha Tine mooy favori bi parce que Tapha Tine dafa daan ku daan Balla Gaye ñaari yoon daan kooku ba pare kooku amaat combat daan
Balla Gaye daan mbër boo xam ni dafa amaat combat daanu ba pare seen bëre ñoom ñaar fu mu toll nii foog ñu xoolaat leen moo Gris Bordeaux dafa raam ba daan Gris Bordeaux raam ba daanu kon foofu wax dëgg yàlla dañ fiy xoolee ni ndax mbër yooyu du ñu defaru kon bu ñu xoolee entre ñaari cours yi kii génne ak groupe bi kii génne ak groupe bi génne Tapha Tine mooy nekk favori bi ba pare Balla Gaye dañ jàppoon ni dafa demoon faju ji pour defarwaat faju entraîné ak ko xam ne nii amul blessure ba pare réparation est-ce que dina gën a baax moteur bu bees tamit loolu lañ ñaari yëf yooyu mi ngi ci c'est entre favori bi nga wax ba pare combat bi dafa nekk benn combat boo xam ne naa la ko wax bu dee jël day am ñett yi la jël mën a génne abandonné ñu dóor kenn mu abandonné wala 4 appuis yaa ngi dégg wala 4 appuis ñaar yooyu laa fa gis waaw 4 appuis abandonné wala 4 appuis ak kaawo ñett yooyu moo ci mën a am ñu dóor ci mbër mu daanu yaa ngi dégg ba pare bu ñu bëree te mbër naaccu ci dina ma jaaxal trop parce que ñaari bëre yi méngoowut ba pare na nga calculer ni bërekat la ñu boole ak borom doole Tapha Tine borom doole la Balla Gaye bërekat la du dëgg mais waaw non bërekat day sonal borom doole mais borom doole tamit day sonal bërekat ba pare Tapha Tine Tapha Tine bi Balla Gaye daanoon combat bu njëkk ba Tapha Tine boobu amul woon manin est-ce que xam nga loolu ñu bëree ngi wax li ma lay wax nii jàpp ko bu baax nga takk ko Tapha Tine ba muy dafa dóor Elton mu abandonné mu dóor Bombardier mu abandonné mu dóor Elton ba Elton di tëdd si suuf mënta daan Elton amul woon manin Tapha Tine bii Balla Gaye di dajeel dafa am manin Tapha Tine bi Balla Gaye daanoon amul manin loxo bi la daan yëkkati yuug di la dóor di bonde loolu la doon def ak plaqué yaa ngi dégg mais Tapha Tine bii dafa indi lu bëri parce que diggante bi parce que Tapha Tine mun naa tuddee Tapha Tine ñuulu xam nga ndax lan Tapha Tine bi mu jógee ci Ama Baldé beneen Tapha Tine moo ñëw bi mu doon bëree bu njëkk ba am di Moustapha la mais tey jii Tapha Tine la exemple bi mu jógee ci Ama Baldé parce que bi mu jógee ci Ama Baldé dafa daan Yékini Junior jël bu kenn comprendre am na wala amut léegi bi mu fa jógee victoire yi mu fi teg daan fi guy gi daan fi Zos yaa ngi dégg daan fi Zos ñëwaat daan Boy Niang parce que Boy Niang combat boobu daan maat fi Bombardier parce que combat bi mu mujjee daan Bombardier moo gën a leer bu njëkk ba parce que bii Bombardier bu continuer woon Tapha da koy tëddal et puis Boy Niang aussi bi muy bëreeg Tapha Tine daf ko xaw a ëpp doole bu doon dañoo taxaw si géew bi jeex na wax dëgg yàlla léegi nag mu jóge fa daan daj dëpp gi ki nga xam ne mooy Eumeu Sène bi gën a naqaree daan taxaw moom kon Tapha Tine mooy favori bi wax dëgg yàlla te Tapha Tine gis naa ni li mu entraîné ak taxawaay bi bu dee daanu da ci am munul daanoo lu dul 4 appuis mais est-ce que Balla Gaye bii ñu am bu combat bi génnee 5 minutes yi est-ce que Balla dina def loolu ba pare Balla bu daan bëri benn jàpp dina ci teg bu la jàppee benn yoon dina ci teg 5 actions wala 3 actions léegi Balla Gaye bi ma gis nii léeg-léeg day jàpp du def sax action léegi loolu mooy ñoom wax dëgg yàlla bi ngay bëree nekk xale ak bi ngay bëree nekk mag du benn mais Balla moom bu musaan ñuux loxoom téye ci sa yow bala moo bàyyi rek nga tëdd parce que benn jàpp bi dina si def 5 actions léegi nag ndax jàpp bi su defee 3 actions wala 5 est-ce que du vidéo. est-ce que tamit Balla boobu doo ko mën a gis parce que keroog gis nañ barke démb rek ci open de presse am ba mu wàccee si oto bi parce que Balla bu wàccee lañ ñëw sol culotte jël sumbi yaram sumbeeku commencé dóor ay coups. waa xam nga tey Balla Gaye ñi dàq xeex ci làmb Balla dalee na duma mais ñi gën a tëj ci làmb Tapha Tine dalee na daan. loolu wax la de. ah jaaxal na ma de. wax la de. ñi dàq xeex yëpp tey mu rey Balla dalee na mujj a duma parce que Balla buy bëreeg yow day leewu sa loxo ba pare day téye sa loxo comme yat xanaa am la ni muy téye loxo dóorkat bokkul ak ñële moo tax dóorkat bu mu dajeel nga am problème ba pare Balla dafa mën a moytu dóor xoola mbër mu mën a moytu dóor du arrière parce que boo arrière ku dal la mais Balla day wàcc moom Modou Lo moo tax ñu jafee dóor kuy moytu dóor da ngay wàcc ba pare Balla Gaye bu gisul lu mu xam
chaque jour diggante bopp bi si sa naw gi lay nekk da koy mesurer def demi flexion moo sonaloon Gris Bordeaux parce que Gris boobu bu déclenché ñëw da koy def 4 appuis mais lecture boobu noonu est-ce que am na ci Tapha Tine amul lecture parce que dafa am benn façon bëre boo xam ne saa boo ko indilee ngay xasa ñam kuwam wax dëgg yàlla yow sa làmb day yàqu ah waaw parce que xam nga Balla Gaye li mu bëre ak Gris Bordeaux bu ko bëleeg Tapha Tine du baax de wax dëgg yàlla waaw. est-ce que waa kaw Tapha Tine aussi tamit ñu ngi soral ko Balla Gaye est-ce que mënul def effet tamit ci kaw Tapha Tine non Balla Gaye bu la dóoree il faut xam nga Balla du la Balla Gaye defe naa làmbam yëpp Papa Sow laa mas a gis mu dóor ko mu daanu yaa ngi Balla du la dóor yooyu Balla da lay dóor pour wut buntu jàpp la mais Balla Gaye ba woon nga xam ne dala daan dóor pour wut buntu ak Balla Gaye bii ndax benn la Balla daf la daan dóor noonu kese ba pare Balla nii la daan bëre day xeex ak yow boo xeexee mu bëre boo bëree mu xeex jeeg yow boobu dafa amoon souplesse am condition buy def affaire boobu mais bëre tamit yàlla mayul nit ki tamit tay ak suba yàlla may ko kenn comme ça quoi wax dëgg yàlla. léegi su ñëwee si waa CNG jàppale léegi règlement yu mujjee génn te ku xam Albourakh xam ko si événement. te lamb léegi ñu ne plus tard 19h15 dañ ko war a tas. te 19h15 ñun ñëpp ñu ngi gis léegi day leer nañu. est-ce que Albourakh dina si mën a def événement bu mu bëgg a def. non làmb xam nga làmb dañ ko war a def bëccëg mais ñii taxaw ci buntu làmb ji tamit bu ma taxawoon ci buntu làmb ñii takk kii masque ak ñii ñëw làmb di sol capuchon ñooñu ñëpp pour man jubuñu corona amul nga takk masque tàngaay wi nga sol kii naka capuchon nañ la jàpp teg la ci oto bi ñooñu ñooy ruube làmb ji loolu neex na xàmmee ah ba pare tamit làmb est-ce que xam nga làmb dañ ko war a delloo dañoo war a woowaat séeréer si ñu régler làmb ba pare Bira Sène baax na trop mais xam nga man la moo ma jaaxal ci làmb Père Manga kañ lay nekk président CNG Manga moo dàq jàng Bira Sène Manga moo dàq pratiquer bëre Manga moo gën a xam bëre ba pare Manga lu tax mu gérer ancien gloire amuñu problème mënta gérer CNG ba pare CNG lu tax ñu jox ko ku mësul bëre bàyyi Père Manga mi bëre ba oos ba pare Manga képp kuy sénégalais ameel nga ko njukkal Manga képp kuy sénégalais da nga ko war a ñaanal gudd fante foo dajeeg moom war nga ko jox 1000 francs ñun ñii ñëpp ameel nañ Manga 1000 francs way li muy daj ci paa yi li muy daj ci social li muy daj mais pourquoi Père Manga munta nekk président CNG ñu jox ko ku musul pratiquer bëre CNG bu ma leen doon wax tamit ku ñu dóorati ba nga def 4 appuis boo dóoree mbër ba mu def 3 appuis da ngaa war a bëree àggale ko mais dañoo war a interdit mbër def 3 appuis mbër mi munu koo jekkali di ko dóor ay coup nit dina ci mës a dee. oui loolu bu ma yore woon CNG loolu dama koy dindi dama naan ku bëreeti ba mbër def 3 appuis da ngay bëree daan ko dóor c'est interdit ki def 3 appuis munoo ko jekkali affaire bi du box parce que léeg-léeg nit day def 3 appuis nit di ko dóor coup yoo xam ne wóorut pour ñun ñii ñëpp ñuy taxaw en tant que jullit ba pare nit ñoom ñëpp ku nekk am na koo faral mais bi loolu jàllee ñun ñëpp ay sénégalais lañ. ñoom Balla Gaye ak ñoom ñëpp dañoo bëgg ñu dund ci jàmm ak salaam ba bu ëllëgee ñu fekke seen njëriñu sët mais bëgguñu làmb ji niñ ko defaree bu dee règlement la daal ku defati 3 appuis nañ la wax ni dóor yi c'est interdit pour nga bëre mu daan ko mais nit def 3 appuis nga tiim ko di dóor kooku dañ ko ci war a génnee ci làmb. waaw ba mu def 3 appuis munoo koo daan doo mbër ngay box doo mbër. waxa rek waxa rek c'est que Albourakh miin nañu kii événement mais CNG dafa war a liggéey sax ak Albourakh xam nga lu tax est-ce que xam nga nees guy gi DSS moo ko tëgg DSS tëgg na fi ay làmb lu tax continué wul parce que tëgg làmb neexul am na fi mbër mu mag moo xam ne am na promoteur bu doon tëgg combat mu dugal si xaalisam dafa perte
ba pare ñu daan ko ca teg ci léegi Albourakh bu ñëwee di créer ay événement képp kuy sénégalais dafa war a jàppale Albourakh Aziz Ndiaye parce que xam nga lu tax événement yi mu tëgg da nga koy xoole sa bopp ba xam yow mën nga ko bu ko defee bisu combat bi lépp loo xam ne bu ko nit dugalee ci loxoom mu apporteel Aziz dara ñu def ko pour Aziz gën a mën événement yu demee nii di ñu ko defal ba pare courant bi mu teg rek courant bi dara la ba pare combat yi ñaari combat la est-ce que xam nga bis boobu Tapha Tine Balla Gaye dañuy bëre ñaari courant yi tamit dañuy bëre waaw parce que couronne roi des arènes couronne empereur waaw xam nga tamit ñaari roi mënul am si benn dëkk waaw si benn CNG lutte waaw ñu gis si ñaari roi waaw mënul am waaw empereur roi des arènes waaw indi la coow waaw mais est-ce que empereur bi ëppul coow non xam nga tey Aziz Ndiaye jaadu na pour mu indil mbër yi benn bonus parce que Aziz est-ce que xam nga day tëgg combat ba pare mbër ma wëlbatikuwaat nga baal ma si wax ji ñëw di ñaan ci moom ndimbal léegi mu indi loo xam ne ku mu tëggati dootoo ñëw ci moom di ñaan ndimbal koo kay baax na parce que tey boo daanee chaque weer ñu fay la 1,5 million fu mu toll nii léegi mbër yi yokkuwaat mbër day gën a bëriwaat léegi boo daanoo tamit 500,000 boisson ñoo la koy jox 6 mois mais mbër moomu ku jógee ci combat Aziz Ndiaye defe naa ne mbër dootu la daan parce que doole moom di nga ko am ba mu bëri di nga mujj di xasaw xu nag doole. am loo xam ne dañ ko siy rafetlu parce que nee na 20 mbër yu mu tëgg yëpp boo leen jox regroupement imagine toi nga jox mbëri ku nekk ne 200,000 jox la ñaari saaku ceeb ak ñaari bidon tuuti si mbëri daw yi. waa xam nga tey xam nga Aziz Ndiaye ñun foofu la ñuy liggéeyee mooy suñ patron man Albourakh laa nekk comprendre nga li ma la wax mais Aziz Sénégal da koo jaral lu ne moom dafa bëgg réew mi ñun ñii ñëpp kum ci gis dalay teral te munoon naa yam ak ñun fay rek mais defu ko en tout cas bu ñu amoon fukk yu mel ni Aziz Sénégal dox du dëgg mais man dama bëgg rek su làmb amatee ba ñu teg courant ñu woo Père Manga mu joxe ko loolu yoon la jaadu na wala ñu woo Tyson mu joxe ko di woo roi des arènes yu njëkk yi di leen joxe di leen fàttaliku di leen def affaire mais su làmb jotee noonu ñu bàyyee Père Manga muy dox noonu affaire yooyu xam nga kenn du ko mettre en valeur loolu du yoon làmb ji bu ñu bëggee mu am valeur bu làmb amee moom la ñu war a njëkk a woo jox ko fu gën a placé parce que moom mooy roi des arènes original waaw bu CNG reconnaître c'est que ñoom sax seen roi des arènes bi am na erreur bu ci am parce que dañ naan Tyson si Manga la jëlee roi des arènes bi Tyson jëleewul ci Manga roi des arènes bi mi ngi ko jëlee ci Pa Bounama Touré tubaabu joor foofu la ko jëlee quoi dañ si juum waaw parce que buñ defee ku daan roi mooy roi parce que Père Manga dafa bëreeg Père tubaabu joor solidarité partage Père tubaabu joor daan ko bis boobu boole solidarité partage ak roi des arènes kon Tyson si tubaabu joor la ko jëlee yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana lii la quoi mais làmb moom il faut ñu gën ko defaraat ba pare njabootu làmb ñu teg ko imaginel CNG ñu indi Manga indi Père Birahim indi paa yooyu mais loolu moo gën quoi wax dëgg yàlla kon werante bi du bëri ba pare keroog bi ñu nee Ada Fass kaay bëre muy yàggal bu doon ku mel ni Père Manga moo wàcc ne ko kaay bëre day xool ni kii champion moo ma woo day ñëw mais ku musul bëre bu lay woo bu la neexee nga def ay affaire moo tax dara ki koy jiite foog ñu mës koo gis mu pratiquer ko wala am ñu xam ni idolam lañ ba dugg ci parce que tey booy seet Père Manga ay ñoom booy naar yi yëpp idolu Manga lañ woon Père Manga lañ ba dugg ci làmb am na ñoo xam ne Manga moo leen neex bañ dugg ci làmb am na ñu xam ne Père Birahim ñooñu imaginel bu ñu waaxoon fekk booy bi taxaw ne la defal lii da nga koy def wax dëgg yàlla ba pare làmb nañ ko wutal kilifa quoi kilifa làmb dañ ko war a wutal kilifa làmb mais làmb chaque jour dañ koy wutal kilifa goo xam ne du kilifa làmb kilifa làmb dafa am wax dëgg yàlla waaw.